Média xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci taw yu métti yi daanu ci ay diwaan yu bëri ci bés yi la weesu ca Thiès moom ca quartier Ngent am na lu toll ci 200 ci ay njaboot yu ñu nar a dugalaat ca ZAC bu Thiès fa lañ leen nar a jox ab dëkkuwaay ndax seeni kër ndox maa ko nangu rax ci dolli sous-préfet bu Thiès Nord di xamale ni dinañ fa tabax benn jumtukaay ngir ndoxu taw mi di mën a dem di walangaan mbas meek tolluwaayam fii ci réewu Sénégal ci bésub tey jilee am na fanweeri nit yu ko amee mu mel ni yëf yaa ngi wéy di wàññeeku ba léegi benn nit ñàkk na ci bakkanam juróom fukk ak benn wér ba dem seen kër ci jamono jooja nag fële ca Kaolack préfet ba li muy naqarlu mooy askan wi dafa mel ni dañoo bàyyi seen loxo ci xeex mbas mile. bëri na ay liggéeykatu hôtel yu bëri yoo xam ne boo moyul dinañ ñàkk seenub xëy ndax mbas mi ñuy dund secteur tourisme bi ñàkk na koppar gu takkoo takku lu toll ci 3 milliards syndicat njaatige yi ci wàllum hôtel ñoom ñoo xam ne lu ni mel ba tax na ñu ngi sàkku ci état bu Sénégal mu jël yenn ci ay dogal ngir jooyanti yëf yi ay jafe-jafe yu taratar liggéeykat yi nekk fële ca usine chinoise bi defar ay karo ca Sindia moom la ñuy dund bokk na ci ay accident de travail ak ay salaire yu néew ñoom nag nee nañu dinañ toog 2 fan yoo xamante ni duñu liggéey ñu ngi doon amal ab toogaanu ñaxtu foofule loolee lépp tënk la mbokk yi nes tuuti ñu yaatal ko. dal leen ak jàmm ci xibaar yi mbënn meeg fan yi yëpp ci ay diwaan yu bëri ci Sénégal bokk na ci Thiès moom yëf yi sonal na ko loolu rawatina benn quartier bu ñu naan Ngent foofu leen nag am na lu toll ci 200 ci ay njaboot dinañ leen joxaat kër fële ca ZAC bu Thiès mu di ab dogal bu tukkee ci kilifa yi nekk foofu leen ndax ndox mi dafa nangu seenu dëkkuwaay ñoom askan wi préfet sous-préfet bu Thiès Nord di ci dolli nii rek am na lu ñu nar a tabax foofu leen ngir fexe ba ndoxu taw bu ñëw mu mën a rogalaat daal di dem bañ sonal askan wi foofu les reportage Cheikh Anta Diop say laatiir quartier yu bëri nag ñoom ñoo jot ci ndox mi mbënd mi sonal leen rawatina quartier bii di Ngent sous-préfet bu Thiès Nord ne nag quartier Ngent ñoo ci gën a sonn ñu toll ci 200 njaboot de Pape Demba Sarr seeni kër jël nañ ay matukaay ni ñoom ñëpp dañ leen fas yéene toxal yóbbu leen yeneen i bërëb. li ci ëpp ci quartier bi daanaka dañu toog ci cuvette ci wàllu woowu am na 200 famille yoo xamante ne déjà recensé woon nañ leen dañ leen war a reloger d'ailleurs ci ZAC Nord Ngent 200 kër ya ñu fa prévoir 100 ak 20 ak juróomi pare nañu. li ñu bëgg mooy ci weer wi nii ñu procéder à la réception n'est-ce pas de ces logements là. ci kaw loolu nag sous-préfet bu Thiès Nord di xamal nag waa Thiès na ay fan yu néew nag dinañ defar ab canal boo xamante ne dinañ ko xotti ba ndox mi bu ñëwatee du taaju. mooy benn ouvrage de drainage des eaux pluviales tàmbale ko fii ci Thiali Ngent ba au niveau de Diassab mu jaar nag quartier yi nga xamante ne mooy Këri Kaw jaar également Kawsara jaar Kër Maam El Hadj boo xamante ne mooy drainer ndoxu taw yi yóbbu ko ba Diassab fi nga xamante ne daanaka presque àll la. ci samedi beeg dimanche bi ñu génn nag ndox mi bari woon lool ci diwaanu Thiès quartier yu bari yu mel ni Ngent Kawsara Fall Medina Fall jàpp Kër Cheikh fees dell ndox ba léegi sous-préfet bu Thiès Nord di sàkku nag ci nguur gi ñu indil leen plan Orsec fii ci Thiès. ci booru Diamniadio it am na beneenub quartier bu soliwul dara pôle urbain bi bu ñuy duppee Ngent foofu it askan wi ñoom ñooy woote wàllu ndax li taxoon ba ndoxu taw bi ñu mën koo téye dafa daal di fàq ba yëf yi wutali ji ci seenu dëkkuwaay jamono ji bëgg nañu ku leen jàppale Pape Demba Sarr lañ ci déglu moom mu bokk ci ñu dëkk foofu lee ci Ngent ci micro Seynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb. ma taxaw ni dafa nekk benn voie bu am importance ci Diamniadio voie boo xam ne moo jëm directement ci pôle urbain Diamniadio ainsi que externe ministériel bi donc entreprise yu bëri seeni oto fii la ñuy jaar dem ni jëm ba jéggi raay bi donc mu am benn barrage bu mag bu fi nekk 2 voire 3 mois avant pluie bi di ñëw avertir les autorités locales yi xamale ni taw yi bu ñëwee rek mën na am ay conséquences yu mu andi ba léegi amuñu benn réponse donc tey taw na amul benn voie boo xam ne mun oto mën na fi jaar nit yi ñu ngi seen biir kër dugg kenn mënul génn yaakaar naa tey ñu ngi laaj ndimbal état bi parce que yaakaar naa tey mënu jël ay milliards investir ko à Diamniadio pare tey mu mel nii tey fi ma taxaw ni tali la tali bu am important membre du collectif la Ngent yaakaar naa fi ma taxaw
yàqu yi nga xamante ni amal na ko bokk na ci poste Sénélec ba nekk fële ci Hann Maristes ndox ma dafa ñëw fees dell waaye directeur général bu Sénélec ma fa demoon nee na daal lam fa amal ci ab yàqu-yàqu daanaka mën nañ koo defar terewul nag am na ay dog-dog yu muy amal ci courant bi moom Pape Demba bi tey jiite Sénélec dañ koy déglu ci micro Alioune Diagne. Sénégalais yi ne leen site bi ñu ngi ko defar depuis 1979. poste bii nga xam ne tey jii mooy poste bu gën a rëy Sénégal di alimenter Parcelles di alimenter Pikine di alimenter Sicap di alimenter Guédiawaye Sacré-Cœur HLM donc tey jii nii bu ma amee ndox bi dañu obligé ñu taxawal ko nuñ ko taxawalee nag lu tax population bu yëguñ dara parce que depuis boobu ay góor ak jigéen ñu ngi nii taxaw équipe bi ñoo mobiliser wu fexe ba courant bi bañ a ñàkk. loolu nag lu muy wone mooy que ni tey jii nii suñu système électrique bi yegg na fu nga xam ne tollootuñ fuy benn installation di panne rek ñuy wax ne mënatuñu jox courant bi ndaxte am nañ installation bu panne donc dëgëral nañ ko ba mu dëgëree ba nga xam ne chaque fois bu ñu amee benn installation bu panne am na beneen bu ko mën a yollu parce que war ngeen mën a nangu ne poste bu gën a mag ci Sénégal panne te clients yi yëguñ dara ça veut dire que loolu suñu système électrique bi wax dëgg yàlla am na léegi ndëgërlaay boo xam ne war nañ mun a taxaw pour faire face damay wax rek ne lii mu ngi soog a am guleet ñu ñëw fii nii ci site bi ñu gis fu mu inondé nii ndox mi nag mu ngi jógee zone de captage léegi nag boobu ba léegi ay góor ak ay jigéen ñoo taxaw ci ndimbalu sapeur pompier yi ñuy pomper ndox mi ba nga xam ne yaakaar nañ ne fii ak ay waxtu di ndox mi dina mun a wàcc ba nga xam ne dinañ mën a delloo courant électrique bi ba mun a nekkaat suñu fonctionnement boo xam ne mooy fonctionnement bu normal. jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi mu di Aly Ngouille Ndiaye moom nag dem na ci yenn gox ci Ndakaaru ngir xool yàqu-yàqu yi taw bi amal file dañ koy déglu moom ministre Aly Ngouille Ndiaye. waaw am na ci loo xam ne lii mën nañ koo régler mooy li may wax nii xam nga bu fekkente ne ndox mi dafay jóge ci bërëb yu bari ñëw ñu xam ne ñëpp xam ne ndox yi xam nga ndox moom du bàyyi yoon ndox mii fi mu doon ni defoo ci dara da nga xool rek muy dem parce que yoon bi muy jaar mooy fa la yoon di jaar c'est naturel donc ndox yooyu bu ñëwee ba dem ci benn point ba taxaw li ñuy def rek mooy jël naka lañ koy jëlee ci point boobu parce que point boobu fekkee ne ay kër rek dañu ko wër boo fa jël ndox mi yokkoo ci kër lay dugg donc même bu fekkente ne am nga pompe te pompe bi aussi li muy yóbbu bariwul donc da ngay xalaat dans l'immédiat ci urgence li nga mën rek mooy yokk doole pompe yi bu soxla ay tuyaux supplémentaires nga def ko loolu lañ mën a am comme solution urgente maintenant suñu génnee ci lii ñu xool peut-être ça peut même mën na nekk li ñuy wax dimensionnement ouvrage yi bu fekkente ne loolu aussi ñu gën ko xalaat mais fi mu toll nii daal li ne këtt ne jonn bu ñu ko bëggee régler mooy loolu la ñu mën a def comme leneen ci xibaar yi mu di résultat baccalauréat général 2020 xam ngeen ni tàmbali naa daanu fële ca diwaanu Ndar moom ci ay rajo daanaka la ñuy joxe candidat yi seeni résultat suñu ndaw yee ñu fa toogal dem nañ yenn ci ay jury ci jamono ji ñuy waxee résultat yi wala boog ay rajo lu ci mel ni Teranga FM reportage ca Ndar Ousseynou Diop Habib Seck. Numéro 142 715 Boubacar Mané mention bien. baccalauréat 2020 bi ku ne xam na ni kenn du dem ci wàllu centre yi di jëli say résultats mbooloo mi nañu daan dajale loolee la ñu daal di bañ tax nag ci rajo yi la ñu daal di sukkandiku ngir mën a jàllale li nga xamante mooy résultats yi benn rajo ñu nemmeeku ci Ndar di rajo Teranga FM lépp fukki at a ngi ni le résultats yi dañ koy daal di jàllale en direct ngir askan wi mën ko suivre fii ñu fekk fii directeur des programmes animateur ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu technique bi rédacteur en chef ñëpp daal di taxaw jot na soccant ngir résultat yooyee ñu mën ko jàllale. pour ça que ñun Teranga FM ñu am habitude di ko def di proclamer résultats yi en direct ngir ñi nga xam ne vraiment ñu ngi si kër yi parents yeeg ñi si oto yi ñi si taxi yi ñëpp di déglu li nga xam ne moom mooy proclamation wu résultat. Abdoulaye Guèye Gabès bi nga xamante nag moo yore lu jëm ci wàllu programme bi daal nay addu jëm ci wàllu innovation yi nga xamante ni itam am nañ ko ak mbas mi nga xamante ni moo waral lu ni mel. Covid bi comme que état bi dafa demander que daje yi ñu bañ ko di def donc moo tax ñu ni nit ñi nañu toog seen kër taal seen rajo jàpp Teranga FM incha allah ba nga xam ne lépp loo xamee ni rek moo jëm si proclamation résultat yi dinañ ko dégg. lii nag ñi nga xamante sax ñooy président jury yi daan nañ koy rafetlu jàpp ni lii mënul ñàkk ndax mbas mi moo ko waral. mu jokkook rajo yi ak télé yi nga xam ne ñi ngi fi
bu ko defee résultat yi ñun bu ñuy wax ñoom ñu transmettre ko en direct candidat yi mën koo dégg. formation bi candidat yi njëkk a jot mooy la transmission directe avec les radios et télévisions. ren jëlee nag amul benn nag jury boo xamante ni ay ndongo daañu fa teew ngir ñu proclamer résultat yi nii lañ ko mujjee defee ci rajo yi ñaareelu rajo privé bu nekk ci Sénégal di rajo Teranga FM daal ci bay waaram. ñu egsi ci mbas meeg tolluwaayam ci réewum Sénégal ci tey jii am na benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam ñu amee jàngoro bi moom fanweer la ñu toll ci lim ñi wér ba dem seen kër juróom fukk ak benn ñi sonn lool fanweer ak juróom benn yeneen i détails dañ ci ànd ak docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention. ci juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti test yi ñu def fanweer ñoo ci positif ci fanweer yooyu. fukk ak juróom-ñett ñoo ci cas contact mooy ñi feebar bi song fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji am nañ ci benn cas importé bi duggee aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañ ci fukk ak benn cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee ci ñooñu nag am Géejawaay am na ci ñett Kaolack am ci ñaar Diourbel am ci benn Ngor am ci benn Ouest Foire benn Yëmbal benn Yoff benn ak Ziguinchor am ci benn juróom fukk ak benn si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañ bés ni ci tey dinañu génn bu ci yàlla àndee fanweer ak juróom benn ñu nga ci réanimation benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb altine juróom-ñaari fan ci weeru septembre bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak ñeent fukk ak ñeent ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett wér nañ si ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett ci lalu hôpital yi wala ci loxu docteur yi ministère de la santé et de l'action sociale di ñaanal kooku génn àdduna yàlla yóbbu ko àjjana te jéggal ko ministère de la santé mu ngi ñaanal ñooñu des ci hôpital tamit yàlla may leen tan ba ñu génn. ca Kaolack moom préfet bala muy naqarlu mooy askan wi dafa mel ni dañoo wàññi seenu loxo ci xeex mbas mile mu yëkkati kàddu yooyu ci benn caravane sensibilisation bu ay agent comité de développement sanitaire yi jiite ñoom agent yi nag dañoo génne ci këru fajukaay yi dem ci quartier yi ngir mën a wax ak askan wi nekk foofule ci jamono ji Kaolack wàññi na 200 ak ñeent fukki nit yu amee jàngoro ji 25 ñoo ci faatu Ibrahima Diame Fally Gueye. depuis poste de santé ya lañuy soobu ci xeexu mbas mi di coronavirus waaye ak ni limukaay di gën a yokk di dem moo tax waa comité de développement sanitaire yu district bu Kaolack daal di wàcc ci mbedd mi amal benn caravane dugg ci quartier yi nga xam ni moom la feebar bi la gën a laal ngir gën a ñaax askan wi. feebar bi fi mu toll tey Kaolack mu ngi commencé jéggi dayoo ndax ñu ngi ci lu ëpp 200 cas ñii gaañu aussi ëpp na yaakaar naa lim bi toll na ci lu ëpp 22 ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi ñu ne kon jot na donte ñu ngi ci woon mais ñu gën a baral jéego yi moo taxoon tey ñu organiser caravane bi nga xam ne nii dañuy sensibiliser nit ñi dañuy communiquer ak ñoom dañ leen di may ay masques pour que vraiment ñu gën a respecter les gestes barrières ndax feebar bi actuellement kum tiitalul Kaolack dafa mel ni kon dëkkuloo Kaolack. lancement caravane bi nag ñu ngi ko amale ci préfecture bu Kaolack ci teewaayu préfet ci boppam mii ne xeeb na lool engagement communautaire u askan wi ci xeexum mbas mi de. bu fekkee dañu wax ne bu dajaloo am bu raj rek am nga ñëw ci quartier ay ndaw nekk fa doon juróom fukk mbaa ñu ëpp ko ne dañuy football bu mbir yi demoon na mu war a demee est-ce que bu boobaa dañuy woo police mu ñëw di leen tasaare déedéet engagement communautaire bi ñuy wax su amoon waajur bu ne soo xëyee yaay artu say njaboot. fi mu toll nii nag région médicale bu Kaolack enregistré na lu toll 200 ak ñeent fukki cas positif ci diwaan bi lu mat 100 ak fanweer ak ñeent wér nañu 25 ñoo ci ñàkk seen bakkan.
mbas moomu nag tax na ba ñu bëri ñuy liggéey ci ay hôtel ak yeneen bërëbu noppalukaay boo mayul ñu ñàkk seenub xëy ndax secteur bi ci mbas mi ñàkk na lu toll ci 300 milliards ci sunuy koppar mu di ab xibaar bu tukkee ci kii jiite syndicat njaatige ci wàllum hôtel di Moustapha Kane moom la ñu invité woon tey jii ci suba ci info du matin dañ koy déglu ak Chérif Dia. parti ëpp na 300 milliards n'est-ce pas donc si xayma bu ñu defoon te aussi loolu tey jii histoire jox nañu dëgg n'est-ce pas moo tax jafe-jafe yi gën a tar c'est pourquoi état bi pour aussi ñun mu jàppale ñu aussi mun a sauver emploi yi mais bu fekkee situation bi évolué wul parce que aussi il faut que état bi réciprocité bu mu teg entre moom ak Union européenne mu teggi ko waaw perte d'emploi yi loolu laa doon expliqué dama nekk bu fekkee situation de fréquentation établissement yi li nga recruter pour occupation 90% boo demee ba occupation bi nga xam ne mënul weesu 10% wala 15% mais charge masse bu si des yëpp c'est inutile forcément loolu moo indi ñu def chômage technique mais chômage technique bi première phase la mais bu demee ba situation bi persister mënul évoluer mais forcément da ngay mujjee def chômage da ngay mujjee def licenciement n'est-ce pas loolu nekkul kenn waaye donc loolu aussi c'est inévitable n'est-ce pas pour que aussi mën a sauver entreprise sinon lu si topp mooy faillite entreprise bi tëj te loolu boobaa aussi ñëppay perte. beneen njeexital bu coronavirus bi am muy ci jaaykat yi am na benn luuma bokk na ci gën a mag ci Afrique sowu jant Missirah Wadène mu nga nekk fële ca boori Kaffrine ñay jaay seenub koppar dafa néew loolu ndax li ñuy dund jamono ji rax ci dolli bu nawet bi jotee ca yoon ya kenn du fa mën a jaar ndax ndox mu bëree bëri reportage foofu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp. luuma Missirah Wadène bokk na ci luuma yu gën a mag ci Afrique sowu jant waaye bi mbas mi teersee ci Sénégal ba léegi seen koom-koom daa wàññeeku. ndax feebar bi kale na fi lu bëree moo tax ba tax na fi ñu toll nii la njarte ba waroon a melatu ko loolu yëpp da nganta ci affaire feebar moo ko waral. sama kalaat ñu bëri ñoo xam ne feebar bi moo tax ñi muñ génn ndax ñi muñ génn nañ doon génnee bëri na ñoo fi doon gis ñëwatuñ ngir feebar bi te loolu yëpp ragal feebar bi moo tax ñëwatuñ waaye ñu ngi doon ñëw normalement waaye nekk biñ arrêté ba commencé at ko feebar bi moo tax ñëwatuñ nañ waroon a ñëwee. luuma Missirah Wadène fu ne la jëndkat ak jaaykat di jógee ci dëkk-dëkkaan yi wër Sénégal waaye mbedd yi jaar ci biir luuma bi yëpp day rappaajoo jamonoy nawet ndax ndoxu taw yi fay jàllaañu. lu jar a wax la ndax fi mu ne boo ko xoolee da nga gis ndox mi naka la mel ni nga gis ndox mi di def nii yëpp loolu nekk na loo xam ne nekkul taar ci marché bi waroon na am beneen changement boo xam ne war na ko def taar ndax fi ñu toll ni fii war nañ ko def tali ba nga xam ne suñ ko mën a def tali yenn barabang ci barab yi ñu sotti fa xeer defar ko ba nga xam ne da ngaan tax buy taw kenn ku ne mën na fi jaatu ndox du la laal. marché bi moom jafe-jafe yi nga xam ne moo ci gën a tar fi ne nii mooy mbedd yi nga xam ne nii moom ci la nit ñi di jaar di dem amatuñ fuñ jaar ndax ndox mi dafa bëri te itam defaruñ ko buñ ko defaroon sax nit ñi mën nañ ci am fuñ jaar waaye fi nit ñi amuñ fuñ jaar ci marché bi da nga gis ku bëgg a dem ci place sax doo mën a dem ngir ndox mi nga toog. waaw sareet yi ak oto yi ciy jaar ci noor bi léegi mu gasu def pax bu nawet jotee dafay taa te bu taayee comme defaruñ ko nag xam nga nit dootu ko mën a kii ndox mi day yokku rek heure bu ne day gën a bëri. loolu nii li fi ñëw ci doomu aadama mënuñ xam ñaan la ndax Guinée Conakry Guinée Bissau ak Gambie ak ñëpp ay ñëw ñëpp di ñëw ci marché bi nii. en tout cas Sénégal la fu ne nit a fa béy ko. luuma Missirah Wadène mënees naa wax ne Afrique sowu jant ñoo ko bokk ndax fu ne la commerçant ak jëndkat di jógee moo tax nag ñuy sàkk ci nguur gi mu yeesal melokaanu luuma bi nga xam ne jamono ji ni mu mel rafetut lool ci gis-gis. ca Sindia ba ca Mbour am na benn usine bu fay defar carreau te ay chinois moom ko ñu fay liggéeyee nag kontaanuñu dara ba tax na dañoo wax ne ñaari fan duñu liggéey la ñuy ñaaw lu mooy anam yu doy waar yi ñuy liggéeyee daanaka bés bu jot dinañ liggéey fukki waxtook ñett accident de travail yi bëri fa ay payoor yu néew a néew ñoom liggéeykat yi dañoo amaloon ab toogaanu ñaxtu waaye ñii seen kilifa te moom usine boobule di Twyford Ceramics ñoom nee nañ duñu wax ci mbir mi Abdourahmane Diallo Mamadou Gueye. juróom-ñetti weer ginnaaw inauguration bu rëy bi ñu jagleeloon usine chinoise bi defar carreau ci Sindia ñii di liggéey dañu bank seeni loxo ñuy xamle ni ci entreprise boobu dañ leen jàppee ni ay jaam. 3000 employés lan waxoon mais tey boo xoolee ñun ñëpp 800 personnes lan fii ci entreprise bi fu ñaar waroon a liggéey benn nit moo fay liggéey. mais yemuñu ci loolu tey yaakaar naa li xew Twyford amul ci Sénégal jàpp leen ni traite négrière amaat na fii nii li tax ma wax loolu mooy dañuy taxaw di liggéey
duñu lekk amuñu jot pour lekk parce que amuñu 2 minutes. ñun ñoo nekk ci tàngoor bi ñoo nekk ci produits chimiques yi parce que fii am na ay produits chimiques tàngoor bi saleté bi poussière bi lépp nekk fi nit ñi di accidenté gis nga mën nañ leen a jowoon après image yi nga xam si ñii seen loxo day dagg image yi nga xam ne si ñii seen bët dafa yàqu ñu yóbbu ba principal prime de risque sax jox ñu ko. liggéeykat yi nga xam ne amuñu sax 100 000 francs ci weer bu dee ñenn ñi ci ñoom di xam le ni dañ leen di dàq nu mu leen neexee ñuy ñaax njiitu réew mi Macky Sall moom mi nga xam ne moom moo teewe woon bi ñu doon inauguré tay Ford céramique ci weeru janvier bii ñu génn mu wax ak gaañ ñi. usine boo xam si chaque jour mu produire plus de 100 millions laa wax loolu dafa doy waar maanaam fii li fi am kenn mënu ko nettali. waaw léegi jaar nañ fi ñu war a jaar déjà waxtaan noonu ak inspecteur du travail moom moo fi ñëw c'est parce que ñoom ñoo ko woo. comme mu def rôle moom tamit wax dëgg yàlla inspecteur du travail ñun amuñu fayam parce que dafa ñëw ànd ak ñun dox ba mujj gi day wàññeeku daan fii ñi mu ma fay dem ñi mu àndal nii déedéet ñun fii ñi muñ fay teg suñu tànk. liñ na ma def moom mooy comme liñ leen wax 2 jours yi nii duñ liggéey décrété nañ 2 jours yoo xam si pour arrêt de travail lañ def 2 jours dinañ ñëwaat mercredi déglu leen suñ fajul suñ soxla liñ bëgg suñ ko deful jaral nañu baat liggéey bi yam fi. ginnaaw bi ñu leen laajte ci luñ leen di joxoñ baaramu tuuma chinois yi nga xam ne ñoom ñoo yor usine biy defar karo bi bëgguñu ci. yeneen jafe-jafe jëmul nekk ca commune bu Diya nekk fële ca région bu Kaolack ay kër boo moyul ñu yàq leen Descos moo fa jaaroon daal moo xam le ni ñoom kër yi nañ ko tabaxee jaaduwul waaye ña ko moom xalaatuñu sax bàyyi seen dëkkuwaay yooyu le ba tax na dañoo dajaloo doon ñaxtu Mamadou Matar Gueye moom moo yore seenu kàddu ci micro Ibrahima Diame ak Fally Gueye. pire jënd suñuy kër fañ ko war a jëndee ak kayit yu wóor ñu xëy benn bés gis ay nit ñi fi ñëw yor seen i bind di bind naan gendarmerie ak HLM ñoo leen yónni dañoo bëgg a nangu suuf si dañ koo jënd fañ ko jëndee mooy communauté rurale Diya moo ñu jaay kañ moo ñu ko jaay maire Aliou Mbodj moo nekkoon temps boobu maire Diya moo ñu ko jaay lotisi ko ba mu ko lotisee sous préfet Gandiaye approuvé ko parce que Diya su Gandiaye la bokk sous préfet Gandiaye moo ko arrivé préfet Kaolack bu fa nekkoon Fodé Fall dans temps approuvé ko kayit yi baax su nga bëggee ñu mel ci kër yëpp boobu léegi tax suñuy kër nekk fi amuñ ndox amuñ dara ba daa Pape Demba bi tey bu nekk ci Sénégal andal ñu courant fii commencé baax màgg ñu xëy un beau jour HLM da koy jël fu mu ko teg nañu bàyyi ngi daal suñuy kër ñu jaamu yàlla yi bàyyi suñuy kër wax ji daal loolu la gendarmerie nag jaar na fi def ay bindam jox ñu convocation pour suba ñu wuy ji suba incha allah ñëpp dinañ wuy ji mais nag nañ xam ne suñ nee toj suñu kër yi dañuy tojaaleeg nit ñi fi nekk yëpp gas ñu suul parce que duñ fi nekk ay ati at jur fi ay doom ak lépp ñu bëgg a nangu suñu kër duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba am na benn imam bu fi dëkk def na fa ñaar fukki at fi la suul jabaram fi la suul ay doomam jumaa jaa ngi ne suñu pare na fi def ngeen xool jumaa ji mag la fa tabax am fa daara ju mag fii ay responsable fi dëkk ay fonctionnaire rek fii ay militaire ay ndaw ñi nekk fële ca Médina Yoro Fula ca région bu Kolda ñoom nag itam na lu leen naqari dañoo jàkkaarloo taskatu xabaar yi ne seeni diwaan dafa ruqe loolu ñëw fa nekk na lu jafe ba tax na faaw ñu ne ñu dooraat liggéeyu defar tali ba jëm foofule ca Fuladu ndax benn at a ngi nii ba léegi liggéey boobu lee daal di dakk seeni doléance nag buñ ko nanguwul buñ ko saafarawul ñoom ndaw ñooñu nee nañu dinañ wàcc tali bi ñaxtu reportage ca Kolda Abdoulaye Diallo. mam bu Médina Yoro Fula ñoo mer bay futtu mere nguurum Sénégal loolu li ko waral mooy ne boobee nguur moo leen digoon depuis 2017 ne Médina Yoro Fula dina am ay yoon yu baax waaye li ñu seetlu mooy ne ba léegi Médina Yoro Fula moo ngi wéy di nekk gox bi nga xam ne même benn mètre goudron doo ko fa fekk. Nous lui rappelons que lors de la journée de l'élevage dañuy fàttali njiitu réew mi ne le 23 décembre 2017 ci bés bi ñu jagleeloon wàllu càmm gi moom njiitu réew mi dafa diggee woon ne dinañu defar yoon bi ñu duppee la boucle di Fuladu leneen li mooy ca bi ñuy door yooyu liggéey le 26 juin 2018 jëwriñ ji ñu denkoon ca jamono jooju wàllu infrastructure mu nekkoon Abdoulaye Daouda Diallo moom it dafa waxoon ne dinañu tàmbali liggéey yi jaarale ko Médina Yoro Fula Pata Kolda waaye ba léegi li ñuy gis mooy ne entreprise bi fi indi woon ay bagaasam ngir boobu liggéey moo jëlaat lépp li mu fi indi woon daal di ko jëmale feneen. ont été intégralement démantelés par l'entreprise qui était installée ici. askanu Médina Yoro Fula ñoo jàpp ne nguurum Macky Sall daf leen a faalewul la. car cet acte de non considération lii firndeel ne nguur gi faalewuñu mooy ne ci département bu Médina Yoro Fula yépp benn commune kese moo fi am courant kër docteur bi fi nekk tur wi kese moo fi nekk looloo tax ñun ca réewum Gambie la ñuy fajoo wàllu xëy gone yi moom kenn xalaatu ko fii amul benn doomu Médina Yoro Fula bu fi am ndombol tànk ci nguur gi. Dans ce département, aucune nomination à un poste de responsabilité dans le gouvernement de Macky Sall
pour le département de Médina Yoro Foulah. yile ndaw ñooy réclamer liggéey yi aajowoo seen yoon yi mu dal di tàmbaliwaat. La population de Pata et environ exige du président de la République et de son dañoo gouvernement bëgg liggéey yu suñu mbedd yi dal di tàmbaliwaat ci nu mu gën a gaawee. des travaux de bitumage de l'axe Médina Yoro Foulah Pata Kolda sans aucune condition et dans les délais immédiats. bi nguur gi indiwul saafara ci seeni jafe-jafe ñoom pare nañu wàcc ci mbedd yi ngir gën a fësal seeni naqar mu bokk ci li ñu xamle. jërëjëf Abdoulaye Diallo ñu jàll ci ponk bu mujj muy li yëglekaay yi xëyee tey jëlee. jërë ngeen jëf ngir mën a lekk dañuy jël taabal teg ko ci kaw lal jël bool bi teg ci taxaw ci biir ndox mi tiim ko ngir lekk benn waay bu ñu naan Amadou Dia dëkk Tivaouane jeg saw muy nit li ci Vox Populi coono bu muy dund ak waa këram ndax kur gi une ne coono ak jafe-jafe yi muy dund nee na yemul foofee ne ñaari fan a ngi bu guddi jotee dañuy tegale ñaari lal am ñu ca yëg tëdd bu ñu nelawee ñaari waxtu ak lu teg dagg seeni nelaw wàcc may ñeneen ñi ñu mën a yëg ngir nelaw vie Amadou Dia ne fi seenub coono gën a feeña nag moo di bu ñu bëggee dem toilette ndax seen douche yëpp ndox mi nangu na ko Les Échos nañu ñi inondation yi tongal ñoo ngi wër ba léegi ndimbal lu ñu gisagul police bu Caaroy dafa fees dell comme ndox ba waral ñañu fa garde à vue woon dañu leen fa mujj jëlee yóbbu leen police bu Pikine Les Échos xamal ñu it ne Bassirou Sarr di xale lu góoru ñaar fukket ak juróom gi ñu fekkoon mu faatu ci tunnel bu train express régional bi autopsie ba ñu ko defal dëggal na ne dafa lab ci ndoxum taw mi moo ko tax a faatu L'Observateur bind ne càggante gu kilifa yu état bu Sénégal moo jur lii lépp ne li état bi naaloon ngir xeex waame gi ci dëkk bi tegoon ko ci loxoy agence de développement municipal ngir 2012-2019 ñu newoon ci defoon ci yitte doon ca liggéey waaye ba phase bu njëkk ba jàlle deuxième phase bi kenn waxatu lu ca jëm li mu jur nag moo di dëkk bi taw na nit ñi taale ak di tëmbale téeméeri milliards ak ñeent fukk ak ñeent yu teg yi ñu newoon dañu koy teg ngir plan décennal lutte contre les inondations xaalis boobee L'Observateur nee nañu ba léegi kenn décaissé wu ko càggante gu jur li askan wi di dund fan yi ci réew mi yemul foofee La Tribune bind na ne kuréel yu ci mel ni SILS ak ACMAD yëglu woon nañu ba wax ne ren dina bari ndox waaye ba ñu koy wax gouvernement bi joxuñu leen woon nopp bu baax bi journal La Tribune dolli ñu ci ne donte déclenché nañu plan Orsec ci réew mi waaye terewul diiwaan yu bari ci Sénégal fu ca mel ne Kees Kaolack Ndar Matam Ndakaaru ak Touba ndoxum taw mu bari mi sëkkatal askan wi moo leen jural mer mu rëy mi ñu nekkee la Sénégal nañoo plan Orsec boobee ñu naan déclenché nañu ko ci réew mi Kër Massar moom gisu ci boppam plan Orsec bi ci point mort la taxawee ci Kër Massar kër ndem si yàlla Babacar Touré du Sud Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci plan décennal lutte contre les inondations 2012-2022 li mu ca njëkk gis moo di Macky Sall mi tegoon boobi les plans moo far réer ci waame gi dafa teel a bàkko gaaw a kañu yàkkamtee tëgali wagg ba muy wax naan andi na fi pexe yu tàggali réew meeki inondation dem ci sax ba yokk boppam coow lu rëy ne am na ñu tàmbali yëkkati seen kàddu xaat di sàkku ay leeral ci fan lañu dugal koppar yi ñu nattoon ngir plan décennal bi président Macky Sall ay réalisation mu di li mu liggéey ci réew mi ci wàllu inondation jarota lambu xool gis la ministre d'état secrétaire général de la présidence di Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko wax ci xët mu njëkku Soleil national moom président de la république di Macky Sall L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne woote na ndajem daar di réunion d'urgence tey ji ci suba gi ca palais de la république Macky Sall muy ree ba bëñ yi di feeñ photo baa ngi ci xët mu njëkku Source A yéenekaay bi xamal ñu ne natt bi ñuy def jëmee ko ci réew yi gën a rafetub taxawaay ci xeex coronavirus bi réewum Sénégal moo jël deuxième Macky Sall ak ñi mu àndal xerañ gu ñu wane ci xeex Covid-19 gi moom la ñuy joobe sandarma yu section recherche koy bu joobe leen ne journal enquête xëy na di ñu xamal ne benn waay bu ñu naan Esnias nekkoon ci dëkk bi di fitnal góor ñi ak jigéen ñi ku ci nekk mu fexe ba am say photo yu jaaduwul di la chantage def la esclave sexuel jël photo yooyu di ko jox site pornographie doonoon it collaborateur bu Kocc doon liggéey ak moom waajoojee di Esnias sandarma yu section recherche teg nañu ko loxo attaque lu teg rëbb nañu ko laata ñu koy teg loxo. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye sant ko gërëm ko yéen itam mbokk ñaandoon nag télévision Futurs Médias ak équipe technique bi yëpp yeneen xibaar 19h30 incha allah ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Mamadou Ndiaye ak Mairie Bey li xew ci biir internet bi ci kanam tuuti lay doon incha allah mbokk yi ñu yendoog jàmm.